mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci 14e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko ak seen site bi naan Ahlu Café TV fi nga xamante ni moo di résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne ni moo janoog jumaa ji waaye ñu gis nañ équipe café gi ginnaaw ba nga xamante ni café gi noppi na bañ commencé distribuer ngir yóbbu ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñu nekk fii ci résidence Khadim Rassoul nga gis noonu rek waa café gi nekk nii nga xam ne section bi section café gi la muy jëwriñ Sëñ Daam Café ak mboolem personne bi nga xam ne yàlla dogal na moom lañ àndal nga gis Sëñ Massamba ci li nga xam ne moo di kaw machine bi tarkalla Serigne Saliou Ndour ba ci Sëñ Lamine nga xamante ñoom tamit saa su ne ñi nga ànd ak Sëñ Daam Café wéttali ko ci liggéey bi tarkalla ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax la ñaanal Sëñ Tuubaa dafa leen tawféex waaye nag naka noonu équipe bi nga xam ne ñoo féete ci dagg mburu mi ak diw ginnaaw nga xam ne ñoom tamit lu ëpp dagg nañ ba fas yéene diw ba daanaka di xaar yeneen mburu yi ngir ñëw ngir ñu fas yéene koo mottali ñoom tamit ñu nekk ni mi jëwriñ Baye Talla Gueye ak mboolem personne bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la àndal buñ limee suñu yaay Lawa soxna Mame Boussa Nguer soxna Fatou daanaka dina mën a yóbbaale ñëpp macha Allah gis nañ ñu nekk ci liggéey bi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax mboolem personne bi nga xam te ni ñoo ànd ak Baye Talla Gueye nekk ci li nga xam ne dagg bi ak diw gi waaye gis nañu Baye Talla nekk noonu moom tamit di jàmbaar tarkalla waaye nag waa ku wax léegi koor waa li nga xam te ni moo di bisaab équipe bi ñoo féete ci takkum bisaab bi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne ñu ngi ko ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye ba léegi rek lal yi ngay gis nii moo faree li nga xam ne moo di soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ngeen gis ni mbokki taalibe ñëpp ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i mbuur ak seen i butéel yu bisaab tarkalla di xaar li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xamante ni moo janoog li nga xamante ni moo di jumaa ji waaye ngeen gis noonu rek lal yi nekk nii waaye nag tarkalla macha allah mbokki taalibe yi nekk nii nga xamante ni moom waxtu bu jotee fu ne leen di bawoo ngir fas yéene teew fa yii ci résidence Khadim Rassoul fekk fi ndaw yi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café yi ngir fas yéene amal li nga xam ne moo di ndog gis noonu rek suñu yaay soxna Maguette di yaay Fall soxna Mame Issa tamit nekk noonu waaye nag fekk ak doomam tarkalla ñoom tamit ñi ay jàmbaar ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci teew bi nga xam ne ñëw nañ fii ànd ko soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café di doom Serigne Modou Fati Khari Serigne Massamba ñu koy ñaanal baax suñu borom yàgg fi la tamit ko wér ndaxte mbokki taalibe dañu ndogu waaye tey sant te di ko gërëm te di ko ñaanal waaw ndax ku ne xam ne lii moom liggéey yàlla gënu koo kawe kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal yàlla mi nga xam ne dara tëggu ko mu yàggal ko fi waaye nag sàmm ko te aar ko te ci barkeb xasida yi maamam yi xam ne moo di Serigne Touba Cheikh Massamba tarkalla waaye ngeen rek lal yi nekk nii waaye nag mbokki taalibe yi toog kenn ku ne tiim li nga xam ne moo baax ci xeetu dog yi tarkalla ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax sàppe góor yàlla yi nekk nii nga xamante ni moom dañ leen a ber góor ñi nii jigéen ñi nii moom te ni moom dañ ko organiser tarkalla waaw ñu jaajëfal bu baax a baax mbooleem personne bi nga xamante ni yàlla dogal nañ ne agsi woon nañ fii nga xamante moo di résidence Khadim Rassoul di jaajëfal ñi nga xamante ni dugal nañ fi seen i ñaq waaye nag Ahlu Café Touba yokk ba nekk nii nga xamante ni njiital jëriñ Maam Thierno Sëñ Naar tarkalla ak mbooleem personne bi nga xamante ni ñoom lañ àndal suñu yaay Fatou Diagne soxna Mame Diarra Mbacké soxna May Bousso Sëñ Mame Cheikh nga xamante ni ñoom dagg nañ ba noppi fas yéene diw ngir fas yéene ko yóbbu ci seen lal yi nga xamante ni gis na ma dikkee Baye Fall nekk noonu moom tamit di jàmbaar waaye nag di kuy wane yoon mi saa su ne suñu yaay Fatou Diagne nekk noonu soxna Ndeye Kanté ak mbooleem soxna yi nga xamante ni yàlla dogal nañ fii jëwriñ lañ fi ba noppi nag féete commission bi nekk fi jëwriñ tarkalla ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy ànd di premier jour ba wax ba tey jii tarkalla la li nekk ni Ahlu Café Touba yokk ba nga xamante ni mbokki taalibe bi fu ne la ñuy bawoo ngir teew waaye nag organisateurs yi Sëñ Modou Sène nekk noonu te teg bisaa bi ak mboolem personnel bi nga xam ne yàlla dogal na ne ñoom lañ àndal waaye nag Sëñ Fallou nekk ne moom tamit tarkalla yanu li nga xam moo di boolu mburu mi muy Fallou Diaw ñoom tamit ay ndaw lañ waaye ndaw yu bëgg lu baax lañ donc fépp fu ñu liggéeyal Serigne Touba ña nga fa waaye nag soxna May Bousso nekk noonu di jëwriñ daayira Ashabul Jannati soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café teg ko fi fii ci Ahlu Café Touba yokk mu fii jëwriñ waaye fekk suñu yaay Fatou Diagne jëwriñ moom tamit nag ak mboolem personne bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom lay àndal Sëñ Mame Thierno Sëñ Naar Sëñ Khadim xam te ne ñoom ñoo fii jëwriñ fii ci Ahlu Café Touba yokk ba tarkalla ñoom tamit waaye soxna Mame Diarra Mbacké moom tamit lépp soxna Mame Issa nekk ñoom tamit soxna si teg ko fi mu ànd ko soxna May Bousso ñoom suñu yaay Fatou Diagne Sëñ Mame Thierno waaye mbokki taalibe yi rek ba léegi rek ñu ngi toog di taaxirlu ndax ku ne xam ne ne waxtu bi moom saa su jotee kenn ko ne da nga ñëw toog tiim say kaas ak say bisaab say tàndarma ak say mburu ngir fas yéene waaj waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi fii ci résidence Khadim Rassoul waaye di jaajëfal mboolem personne bi nga xam ne yàlla dogal na ñëwoon nañ fi tey jii ngir amal li nga xam te ni moo di dogu tarkalla ku ne xam ne tey jii nag waa 100% Rimbax ñëw nañ fi tarkalla ñëw ndogu si tey jii ci 14 jours yi waaye fekk fi nag seen doom soxna Khady Sylla
nga xam te ni kenn la ma tam si soxna maam Issa Mbacké ahlu café waaye di jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam te ni rek ñoo fi teewoon jóge bari mbax ñëw fii ànd ko soxna maam Issa Mbacké ahlu café ñu doon ñaanal suñu borom yokku leen tamit leen ak wér ñu defal ànd ak ñoom teewul seen i kàddu incha allah. tey moom la yàlla dogal mooy seen kilifa waaye ñu ñëw nag fekk fi suñu rakk bopp nga xam ne ñoo bokk ndey bokk bàyyi di soxna Khady Sylla di jàmbaar di xale bu bëgg mbokk bu xale bu yëg mbokk tabaarakallaa waaye yàlla may ko cër nag ci soxna Issa Mbacké tabaarakallaa di ñëw di wax ni moom bokk na ci ñi nga xam ni ñu gën a jege soxna si kon tabaarakallaa tey loolu moo doon kàddu ñu ñëw nag teewal fi waa bi ndax yëpp nañ fi teewal ñu commencé ci Baye Ibra Binta di borom dëkk bi borom dëkku Rimbax imaamu ratib ba Baye Mel Maguette Sylla tabaarakallaa Cheikh Aram Gaye tabaarakallaa président gars yi yëpp ak 100% bi ak àndandoo defar leen dooleel Rimbax tabaarakallaa ñoom ñëpp tabaarakallaa ñoom la ñu teewal fii ñoom Adja Sylla Ndar fàttewuñ leen tabaarakallaa gars yi yëpp ñoom mère Ngoye Fall tabaarakallaa fàttewuñ kenn tabaarakallaa ñoo fi dëkk bu tedd bii di Touba nag tabaarakallaa ñoo fi pour teewal leen ci invitation bi nga xam ne tabaarakallaa soxna maam Issa Mbacké ahlu café moo ko invité waa Rimbax président bi kontaan di bekk bi ñëwee ba léegi nag ñu ànd ak ñun di visiter résidence Cheikhul Khadim nga xam ne fii gan bu ñu fonk ci wàllu diine boo ñëwee fii lañ lay dalal foofu lañ la dalal ànd ak ñun nag visiter lépp tabaarakallaa soogaan bi ñëw fi ñu war a doon ñu ñaan yàlla dañu nekk suñu mujj ndogu ñu fi ñëw at yu bare ci barke yonent bi soxna Issa tamit yàlla may ko wér soxna Mariam ñaan ñu ma doon tudd mi ngi noonu fi ñoom Fatou Diop ñun ñëpp tabaarakallaa moom Sénégal ñëpp xam nañ ko restaurant bi ñëpp xam ko ndax tabaarakallaa écran yee tax ndax loolu mooy liggéeyam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh